salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax leen ziar di leen wax nag da leen a jàmm seen chaîne Dakar People te ñu ngi fii Kër Massar c'est su koo xamante ne kenn dootu ko présenté mu yëngu ci wàllum faj wàllum seet wàllum ñaan muy kan muy Cheikh Ibrahima Thiam borom ñàkk yi Cheikh Ibrahima ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu askan wi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyid al awalin wal axirin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. am na solo Cheikh Ibrahima ñu lay jaajëfal bu baax itam di la nuyu mais dañoo bëgg tàmbali ci question bi mooy maanaam réew mi temps yi dafa toj itam ci wàllum daara ji ñu bëgg cee waxtaan tuuti est-ce que sëriñu daara war naa dóor taalibeem doo ko muy bëgg a dee voilà mi ngi noonu bëgg cee xam. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu jullit ñi di nuyu mbooleem kuy nit ci réew mi ak ci bitim réew ak fu waay mën a nekk ndax réew mi tamit jullit ñi ak ñu dul jullit ñoo ko bokk àdduna bi tamit loolu mën a demee sax te yàlla wax nañu ci alquran wala yazaaluna muxtalifin dañ mukk di wuute ñii nekk lii ñii nekk laa wax nañu ci alquran walaw shaa rabbuka la amana man fi ardi jamian bu neexoon yàlla ñëpp gëm ko moom moo ko bëggee nii alquranu karim bu ñu xoolee ni mu ñëwee ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam du duñ tollati ndax ku war a jàng daara dañ ko war a jaarale ci fi métti wala déet yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba alquran di wàcc ci moom jibril na ko iqara mu ne maa ana bi xaarin jàngal lu ma jàng lam daj foofu du ko nettali kenn Seydi Aji Malik wax ne laa xaa min sufaha maa laa abuhu bihi saaqa admahu wa saalal damu lil qadami du ma ko firi ñi jàng bayti bi xam téréb Seydi Aji Malik xam na lañ ma wax waaye lim daj du ko wax kenn dañ koo xoj ba mais moom nampoon sa yaayam bu xeñ ku namp am 40 ans ñu xoj la ba meew mi nga nampoon sa yaay di la xeñ xoje métti na boo demee ci beneen téere bi ñuy tuddee Muhammad rasulullah wa lazina amanu ma'ahu dafa wax ne yonent la Muhammad dañ koo xoj ba ay bëtam bëgg a génn ndéeg jàngal rek te booba moom jàngut xam nga moom ummi la waaye ci xamal ko ne ko sa diine ji diinay jàng la ba mu nangoo jàng rek iqra boobu moo soppeeku nekk inhalam jàngal waaye mooy xamal rek ndax moom jàngul dara waaye yàlla moo ko xamal yàlla wax na ne jàngut yàlla wax na du wéykat yàlla wax na du dof yàlla wax na waaye bal fa awha ila abdihi ma awha ma kasaba fuadu ma raa kooku nag lam daj mënul ñàkk képp ku bëgg alxuraan foog nga daj ko sëriñ daara yi doonuñ taalibe bi ngir sonal leen jénguñ leen ngir toroxal leen waaye dañoo am luñ bëgg a def si ñoom te foog nga jaaree ko fi nga yaakaar ne boo jaaree ak moom rek da nga mën a am moom ci moom li mu bëgg waaye damay wax toujours ne wala himmatu insaanu waahidatun yaqumu biha adnaahum yittey doomu aadama yi benn yitti la bu ko kenn taxawee rek wàcc na ñëpp li suñu xalifa wax xalifa kullu murit dégg nga sëñ Muntaxa ñun loolu lañu wax di ko méttalu rek ànd ak ñëpp ànd ak ne nag coow lu muy bëri li Senghor waxoon moo fi nekk Sénégal lay réewam jullit la waaye danaa leen def faux musulman mooy jullit ñoo xam ne yaquluna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim waaw yaquluna bi alsanatihim maa laysa fi qulubihim yàlla wax na ci alquran ne ñoom gaa yooyu li ñuy wax seen làmmañ nekkul seen xol loolu rek moo ne ci diina ji waaye nag am na kilifa gu baax ñu wax cheikhul islam Hadj Ibrahima Niass dafa waxoon ne fa Sénégalu yahwi tahta dhilli muhammadin wa ya'budu rabban jalla shahnan muwahhada fa man danna ghayra hadha fa dannahu saqimun alilun batilun lan yu ayada ruwaydakum ahla kanisat lam taraw madda dahri bi ana xat rek naa muhammadan ba àdduna jee doo ngeen gis ñu bàyyi muhammad diina ji rek dañ fi bëgg a jëlee ak pexe bu ñu mën a def moo waral daara moderne yeeg daara nangam ak di perturber nit ñi waaye nañ bàyyi taalibe yi ñu jaar fi alquran soxlawoo ñu yar seeni doom ndax kat jéng ab xale moo gën jéng ab paa bu ni yëla-ngi nga tàqale koo këram tàqale koo soxnaam yi dem di ko def ci biir soxna yi boo demee ay mag rek lañ fi jéng ku nag kuy wax jéng xale waxal ci jéng mag ñoo pare mais bon ñu jublu ci wàllum noob est-ce que Cheikh Ibrahima Thiam yow da ngay noob ñaari diggante. waaw loolu moom damay wax toujours ne li ma ci waxoon man toujours da génne bi di wax du ma koy bëgg ndax amuñ temps bu yaatu bi bu ñu mën a permettre ñuy génn di def sorti waaye li am mooy noob dama ci wax ne sëriñ ci wax dafa yomb ma ne waxuñ dëgg yombut maa ko wax na maa ne yombut nit ki bu nekkee ne amoo dàllam amoo dara lu tax ci moom laa wax amoo dàllam amoo jiréem amoo tubóoyam amoo mbaxanaam amoo karawam amoo dara mënoo ko jox lekk bu lekk mënoo ko jox ndox mu naan nga ne mën nga koy noob ci kaw turu Samba Diop Kumba Njaay mënta ne
ñaata nit ñoo tudd Samba Diop kum yaay ci àdduna bi yëpp kon nag fokk xale yi man leen fokk bu nekk dañuy bëgg a def asraar nañ jàng tariqatul asraar jàng ilmu nujum jàng mboolem xaatim yi ak seeni buntu jàng turu yàlla yi ba mën a def liñ bëgg a def su boobaa ñu door a wax na ñoom mën nañee nopp sinon buñ bëggee def ñaan moom dara du ko may lu sell xam nga nit ki mën a nekk sëriñu asraar fekk gëmul yàlla yaa ngi koy xam bu baax nit mën a nekk asraar fekk gëmoo yàlla gëmoo yonent bi sax yow xamoo ne sax ne diine islam am na te bu la neexee nga rey nit léegi loolu kon xam-xam la bu ñu jàng nga jàng ko léegi mën ko lu la neex def ñun nag bañ jàngee xam-xam yooyu yëpp dañuy tànn lu baax xam ne mooy suñu yoon en tant que jullit lu bon ñu bàyyi ko sa gannaaw beneen bi mooy dama ne képp ku bëgg a ñaan fa nga sell wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin yàlla ba ne wax na ne waxuma leen lu ngeen jaamu man yàlla waaye ngeen rafetal jaamu gi yonent bi Muhammad laaj ñu ne benn laaj mu ne nit ki mu ngi bëgg yàlla nangu ko ñaan yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma ëyu leen waaye nag demul noonu de koo xam ne li may lekk dafa araam li may naan dafa araam li may tëdd dafa araam mu bëgg yàlla nangul ko mënta nekk fokk ñu sell ku bëgg a nekk ci mbiram ñaan xaama ku topp yonent Muhammad de ku topp yonent Muhammad moom bëgg na ci mbiram ñaan foog nga sell foog nga jub foog nga tegu ci yoon foog ngay wax dëgg ndax jullit du fen Sëñ Tuubaa dafa wax ne sax moom ne fen bàyyi fen moo ko gën a jàng alxuraan ndax moom xam na ne jullit du fen yonent bi daan ñangu ndax jullit dina njaalo mu ne jullit dina njaalo ndax jullit dina sàcc mu ne naam waaye ndax jullit dina fen mu ne al mu'minu laa yuksibu ku gëm yàlla du fen wàllu noob nag secret yi ñu ci yore bari na lool waaye bi ci gën a wér ñun bu nekkee ne li ñu wax ni yëpp amut ko mënuñu am yéreem ki ñu war a nopp mënuñ ko jox lekk mu lekk mënuñ ko jox mu naan am na nopp bu ñu def ci soble yóbbu ko géej soble bi am na nopp bu ñuy def ci banaana yóbbu ko géej am na nopp bu ñuy def ci jënu kobo xam nga gars yi dañuy yaakaar ne jën moom lekk la ci gars yi xam waaye nag am na beneen pexe jënu kobo am na boo xam ne ci nen lañ koy def te boobu bu ñu koy laxas sa nen bi benn pas la boo xam ne benn yoon lañ koy pas ci biir semaine bi garab goo xam ne waxtu woowu ca heure boobu du yëngatu tekk lay def ñi toog nañu simmeeku nag moo tax man sa yooyu du may bëgg di ko wax ci télé bi ndax am na ñoo xam ne dañuy toog rek Serigne Thiam wax na dara ñu bind ñoom it buñ demee di ci wax waaye demul noonu waaye wàllu noob daal dama ne yombut waaye xam-xam la boo xam ne képp ku ci bëgg a dox de ko jàng des na ko jàng loolu laa ci mën a wax ñàkk xam rek waaw ñàkk xam rek ñàkk xam rek ñàkk xam rek ci wàllum papier koo xamante ne mi ngi fii wala mi ngi fële tamit bëgg am ay kayit mu feeb am tey lu waral loolu li waral loolu nag mooy xale yi tukkituñ heure tukkituñ bés laajtuñ ndigal jamono bu may baax xale bu bëggee tukki da koy xollu bu bëggee tukki dafay am waxtu bu mu tukki dafa am bés bu mu tukki du heure bu la neex nga tukki yàlla du hasard maam c'est pas évident yàlla tànn réew yi yëpp sappe wàccee la Sénégal kon nag réew ma nga dëkk juddoo fa boo bëggee dem ci beneen réew dafay laaj xam-xam mag ñi ak ndigal ak tegtal waaye nag tëb rek du def lu la neex tëb tabax kër tëb takk jabar tëb jënd oto ak ci daan géeg déegi bëri gi yëpp lu ko waral muy ñàkk am ndigal rek dégg nga wax bi de waaye koo xam ne dafa dem tukki woo ñu téléphone ñun ci wàllu papier yàlla moo ma seede amul benn jaamu yàlla bu ñu ko mës a jëflante te fekk ne lem bëgg sottiwut amut am benn waay boo xam ne def na ma fukki sëriñ ak juróom-ñeent laa si jëflante waaye ñaar fukki bi kee sama rongoñ bi doon tuur ci wàllu papier mu ne laaj ma xaalis laaj ma nangam kooku ba léegi tey jii su ma ko waxoon ne suba nga dee da koy gëm ndax loola li ma jëflanteeg moom na ko maa ngi gën ci alquran dëm doo ma ko jox lu li nga bëgg dafa sotti ma jëflanteeg moom li ma jëflanteeg moom ñetti weer yi motut la mu bëggoon ci papier yi yëpp mu rek mu teg ci loxoom oo ma ne ma doo nit na ko nit laa waaye dama am fu ma jaar sama borom rek mu may ma ko ndax yonent li Muhammad nee na inna lillahi ibadan ida arada yàlla am na ay jaam yu sell yoo xam ne bu ñu bëggee rek li ñu bëggee la daf ko léegi loolu nag jub ak sell ak jubal sa borom ak bañ a fen ak di wax nañu dëgg rek koy may am na xam-xam bu ñuy wax yaa ngi ma wax sànq Cheikh Ibrahima Thiam borom ñetti njaq yi njaq yooyu nag ma ne am na fooy mën a nekk moo xam nga ñëw fii ci daara ji sangoo ko moo xam foo mën a nekk ñi toppatoo ko ndax xam-xamu maam la Cheikh Ibrahima Thiam ku ko war nga wax xam-xamu reen xam-xamu sunguf waaye nag doomu daara lañ ñun soo gisee sànq ba nga njëkkee laa ci daara yi mu méttil ko doomu daara lañ ku am ay daara jàng ji daara lépp lu am daara la ko may lu dal daara yi dana la métti waaye nag gannaaw loolu dañuy jàng asraar xam luy asraar jàng reen jàng sunguf jàng seet jàng noob jàng istixaara nit ki sax bu ñu ko bëggee néewal doole
bu ñu ko jokkoo ak ñun ñu xeex la ko ndax léegi nga gis ko ñu jël nit nangu ko këram tegu ko ci benn yoon bugg ko neewal doole am na fi lool bëri fi lool gis pàkk bi mu neex la rek nga ne daañu teg loxo société bi mu neex la nga bëggoo teg ci kawam ñun dañuy xeex la kooku bu ñu xamee kan la am na koo xam ne nag fii la dëkk ci Dakar du ma wax turam am na benn pàkk boo xam ne dañ ko jaay 18 millions moom jamono boobu yàgg na moom moo ko moomoon gars yi bëgg koy nangu sant sàngam ñoo ko bëggoon nangu ba ma ko waxee ma ne ko nagu ñuul la ñuy ut nag bu ñu ko reyee ci géej dara ji dugg géej waxtu sàngam at sàngam su ma neexee yow nag wa saraxel yàpp yi ku la neex bopp ba la ñuy jël bopp nag wa ñu fexe sulgu ci pàkk ba ma ne ko maa ngi gën ci alxuraan képp ku dëkkee ku du yow ñu sul ko ni ñu suwee nag wa képp ku fa dëkkee coow le kenn du ko déggati laa wax te képp ku fa dëkkee yoon ku du yow nañ suulee nag wa lañ koy suulee loolu ci wàllu xel du ma koy faral def nag waaye nag léeg-léeg da koy jar léeg-léeg da koy jar moo tax ma ne wàllu papier nag képp koo xam ne am nga ci ñetti njaq yi doo toog mukk te la nga woon la jënd sottiwul loolu nag moo xam jigéen ñi bëgg jëkkër la moo xam kuy liggéey mu tëla moo xam kuy ut jabar mu tëla moo xam koo xam ne dafa dem ba jaaxle xamul càmmale wala jëmam ndeyjoor ñetti njaq yi laa koy digal solution bi laa ko tuddee man mooy solution bi ñetti njaq yi mais ñu jubluwaat ci benn question moom mooy wàllum seet ak listixaar lan mooy seen différence. waaw bokkuñ may gis ay sëriñ tax ñoo xam ne man damay jàngale toujours. moo tax su may wax émission yi dama koy tuddee sax wax li ma yàlla may. waaye dama koy tuddee jàngale ndax nit ñi dañ ci war a jàngee. léegi la nit oo na ma li nga wax fii am na solo ma ne ko man damay jàngale dama bëgg nit ñi yeewu. seet ak istixaar duñ benn. istixaara sunna la yonente la Muhammad moo ko jàngale. Muslim solo na ko. Tirmisi yi solo na ko Buxaari yi solo na ko waaye istixaara lu sosu la gannaaw yonente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow ki taxaw bëgg wit nag nga ne ma baaxut ma ne la yow de kaay ma xamal la boo feebaree dem ci hôpital ba da nga nangu analyse te da nga ko gëm da nga nangu rajo te da nga ko gëm échographie da nga ko gëm da nga nangu yii yëpp ne dëgg la te mënoo nangul wala yàlla bu sell lu ko yàlla may mel ni yàlla ma laan may yonent yi daf fay jóg nekkutut fi te la wax ñu ci alxuraan maa nansax min ayaatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha lépp lu mu fi jëlee danaa andi ko gën wala ma andi lu mel noonu yàllaa ko wax ci alxuraan kun nag yàlla wali yàlla yi laa leen la may ba léegi ñu lay may wali yàlla yooyu nag am ay seet yu ñu utilise seen diggante seen borom di gis lépp nit ki comme ni ñu gis sa loxom ndeyjoor bi yow nga ne du dëgg da nga bëgg wéddi rek ma ne la yonente la Muhammad xamutoon portable yonente la Muhammad alxuraan bii xamutoon ko comme ni nga ko xamee ci kaamit bi yu bëri amutoon gannaawam kun nag yàlla mi daan maye ba léegi mu ngi maye man damay seet ci kurus damay seet ci ndox damay seet ci ramlu su ma juru góor am na seet bu mu mujj jox sa loxoom ndeyjoor bu ñu ko tàllalee lépp loo mës a nekk ci problème da koy génne fan yi passé am na koo xam ne dafa am problème ak waa tribunal ci problème 8 millions lañ ko tëj nañ ko ñetti weer amaan na ko 8 millions mu am jaaxle ndax bu ko fay dañ ko war a dencaat mu ñëw ci góor gi nag waaye yow sa problème bi sàngam yow ak kii bi egga wàcce bëri na di yow am nga fu ñu la tëjoon di mu waa ji di lox ma xam ne xam-xam lu am la fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun laaj la ñu xam bu ngeen xamul am na solo Cheikh Ibrahima daanaka daal kon daal mën nañoo wax seetal listixaar bokkuñu voilà kon leer duñ benn daal duñ benn waaye yëpp ay xam-xam la nag yëpp ay xam-xam rek la ok d'accord ñu jublu ci wàllum fatu ubbeeku ak wàllum bayra itam waaw fatu ak bayra nit ki nag moo ko bëggee defal bayram maa nga bëggoo defal ubbeeku fokk li may wax gars yi ñu jàngi ilmu nujum xam-xam la boo xam ne foog nga xam bëriante rawxaanu nit ki ba xam biddiwam ban heure lay fenk ak ban heure lay soox loolu nag ci nga mën a jëriñ nit ki ci nga mën a loree waaye toog rek bind ci laay naam baax na ñaan baax na waaye kii ñaan dafa war a am nu mu sartaxoo ba yàlla mën koy nangul du tëb rek ñaan am nañ bayra boo xam ne dama koy wax ñu ngi koy def ci Dakar fii gis nga fi tey fii nii leget bi ay secret yoo xam ne ñoo fi nekk ay xeetu sungu la yoo xam bu ci nekk ñun duñ ko yónni kenn ñooy dugg suñu oto ñoo koy ut ci àll bi ñoo koy traité fi mu war a jaar ñoo fa jaar kun na li fi nekk du mu wax yéen xeetu sunguf la ndax nit ñi am ñoo xam ne secret la dañu bàyyi xel nga wax rek ñu ne nangam secret bii secret bu doy waar la nga xam ne soo demee ci alquranu karim da nga fekk wa yansuka allahu nasran azizan inna fatana laka fatahan mubinan li yaxfir allahu laka ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhara danga ba laay bi dem ba daanoo
wa yansuruka Allahu nasran azizan yow yonente Muhammad yàlla dana la dimbale ndimbal goo xam ne dafay ànd ak kaaraange aaya boobu boo ko isaabee moo lay jox turu sunguf bii mu wax ban sunguf la nag aaya bi boo ko isaabee tur bi chiffre yi xam nga adduna yëpp chiffre la ndax tubaab bi sax dem na ba nga xam ne lépp chiffre la amul lépp chiffre la avion yéeg lépp chiffre la portable yéeg ordinateur lépp chiffre la xaati mi nag ma ne boo daggee tur boobu ay alxuraan boobu dalay jox turu sunguf bii wallahi azim nga boole ko ak moom su nga ko ñetti fan yow mii sango sa da nga yëg ne yaa ngi am lay sango waaw lay doon xew dégg nga wax bi de noonu la waaye du ma wax nag sunguf yi ban sunguf la ndax ndéeg bañ ñi waaye bii pour bayra li ngay ut mu sotti jëkkër nga bëgg place nga bëgg da nga bëgg sa jëkkër neexoo ak moom baa nga bëgg maanaam neexoo sa jabar ndax léegoo-léeg sëy dafay am ay problème yoo xam ne kenn mu koy xam baa nga bëgg a neex sa fi sa patron ndax léegi-léeg nga gis ku ne ci bërëb am ku koy bëgg a xeex nga jëlee ci bërëb ba ma ne maa ngi ci am secret boo xam ne ci maaki fi na fiya abadan mooy dañ fa sax ba heure bu la neex te bëggoo génn kenn la génnee soit da nga gis fu gën a baax mbaa nga am sa place bopp yow yuthabbitullaahu llaziina aamanu bi qawli thaabiti yàlla dana saxal ñi nga xam ne gëm nañ ko ci kàddu gu mat sëkk secret boobu dañ koy liggéey ci képp ku ne ci bërëb te bëgg fay dëju dafay ànd ak nag xasitu guy xam nga guy moom fu mu ne rëll kenn ko fa jëlee de loolu na ay secret la yoo xam ne ñu jaamu yàlla yi xam nañ ko damay wax toujours ne Ibrahima Thiam moom duut koo xam ne télé ak rajo ak yi ni mel moo koy siwal lim man la maîtriser te ànd ak jubóog suñu borom loolu nag mooy promotion bi gën a mag alhamdulilah alhamdulilah moo tax ñu fi faral di ñëw sax dëgg la dëgg la waaw ñu lay jaajëfal bu baax a baax daanaka waxtu bi jeex na tàkk dëgg la bàyyi nga tàggatoo askan bi dëgg la li may tàggatoo mooy daal li nga ma laaj yëpp du mu ci mën a addu comme ni mu ci war a addoo ndax léegi xam-xam bi damaa gis ne comme ñun ñeen jaar ak moom fu métti doo tëb rek waxee ko nu la neexee léegi nag jamono ji toll na foo xam ne loo wax rek nit ñi dañ noppee koo xam ne jàngu daara xamul asaraar jubóo suñu borom toog rek maîtrise li nga wax rek dem fenn di ko wax loolu moo tax yu bëri ñun dañ koy côté léegi xaatim bi dañ koy côté secret dañ koy côté sunguf bi sax dañ koy nangoo joxe benn kattan nag nit ñaa ngi ci jooy di ci wax mu ngi yàq sa yu bëri mu ngi yàq sa yu bëri émorite mbiram siti mbiram jebeti mbiram feebar yooyu nga xam ne yuñ mit Ibrahima Thiam am ñu koy waxee docteur ndax dafa jàng médecine yonent la Muhammad Aïcha dañ ko laaj ne ko yow xam nañ ne xam nga alquran foo ko xamee mu ne loolu dafa leer ndax yonent la Muhammad sallallahu alayhi wasallam alquran ci moom la wàcc te mooy sama borom kër ñu ne ko xam nañ ne xam nga taarix foo xamee date ak taarix mu ne déedéet sama baay mooy Abubakar Saddiq moo tax kenn du ma ko laaj ndax moom moo gën a xam taarix ñëpp waaye docteur foo ko xamee faj foo xamee faj mu ne yonent la Muhammad mag la woon te mag yenn yi mënut ko arab yi ñaan ñëw di ko indi ay garab ku nekk di indi garab yu wuute yeneen tamit ne yéen xamal leen ko suma soxna Aïcha mu defal ma ko mu ne li leen gars yi di ma jox ay garab yu wuute moo war la ma nekk docteur di faj ñun nag dañuy gëstu ak mag ñi 2 weer laa def ci benn secret ci àll bi ci mboolem diwaanu Saloum secret kattan wallahi azim képp kuñ ko jëflanteet da nga tàggoog moom te sa soxna yaakaar naa bu la bëggoon benn dana la bëgg jun ak ñaar ndax dana xam ne mën nga ci moom loo xam ne kenn mënu ko ci moom kattan gi 2 garab lañ ci am du ma ko wax tamit nag ndax léegi lépp dama koy côté léegi mu toll nii nañ ko yëpp rek secret kattan baa ngi noonu ñun ñëpp ñu ngi koy laaj mag mi mu ko jox mu ngi téeméeri at ak fukk ak benn te ba léegi dafay téye machine ci àll bi am naa ci yu bëri waaye 3 yi daal laa doyloo moo tax maa ngi sant ñëpp di wax alhamdu awlu dahwaana wa axiruha walhamdulillahi min hiin ila hiin wasalaamu aleykum wa rahmatullah yéen a jaamu dëggee si mboolem réew mi asalaamaaleykum